salaamaaleykum sama gars yi si Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen jaar leen te leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi dee gan nga si chaîne bi abonal te nga bës cloche notification bi tax nga man di recevoir sun ay yeneen i vidéo tey nag da leen indilaat beneen application bu am style bu nice si téléphone si yéen ñor Android muy application bi style bu nice la quoi gis nga boo xëccee nii baar bi nii en plus boo xëccee nii si barre de recherche bi day am beneen thème te couleur bi mu indi fii voilà boo xoolee fii nii application restant yi fii lay nekk. En plus nouvelle mise à jour yi fii lay nekk en plus fréquent yi fii lay nekk quoi une application style bu nice quoi bu en plus bu xamante ni da nga koy mën a aj ni voilà lii nag boo ko bëggee mën ngay changer sa yii yëpp mën nga koy changer en couleur bii nii yëpp mën nga si changer loolu soo ko bëggee c'est facile boo duggee si application bi rek da ngay dem si configuration bi par exemple ñu dugg si am na yeneen fonction yoo xamante ne si ne mi ngi si nekk mooy bi si 3 pour application yi nii fii nii boo fi ñëw mën nga changer lu bëri fari fii mën nga kaa changer mais dañ leen wax da ngeen di changer couleur yi yooyu rek position barre bi voilà bu la neexee nga xëcc nii après ñu génn wanaat la recherche bi maanaam fi ñu recherche couleur bi nii boo ko bëggee changer bu la neexee mën nga kaa def transparent bu la neexee tamit ñu changer couleur bi ñu def si bi automatiquement da ngay daal di gis ni couleur bi dafa daal di changé quoi clavier privé wala ne war nga def clavier privé ñu activé barre de recherche de écran d'accueil et bu la neexee mën nga kaa changé couleur bi quoi nii écran d'accueil recherche bi mën na changé couleur bi wala na enregistré gis nga automatiquement day daal di enregistré wu muy barre de navigation de Google bii nii bu la neexee mën nga changer automatiquement nga changer couleur bi couleur bu la neex mën nga see def voilà couleur bu la neexee mën nga see activé application bi yëpp vidéo bu la neexee mën nga ko activé neexee mu transparence tamit voilà bu la neexee mën nga kaa xëcc nii mu transparence mais neexee nga bàyyi ko nii mu transparence bu la neexee nga bàyyi ko si noonu quoi. barre de recherche droit d'application bi bu la neexee mën nga ko changer couleur bi moom it automatiquement day daal di enregistré bu la neexee mën nga ko bàyyi si transparence bi style bu nice la si yéen ñor Android ku mu intéressé rek mën nga enregistré application bi daan leen ko defal si suufu barre daan leen ko def si suufu vidéo si description bi bu ko defee yow mi bëgg application bi rek soo si ñëwee da nga koy mën a am date automatiquement pour nga mën a am navigation bi mode de nuit ay thème sombre yow boo ko bëggee boo ñëwee fii mën nga ko fee ajouter quoi thème sombre voilà bu la intéressé rek yow boo ñëwee ni ka mën a ajouter foofu quoi ba ñu ay fonction yi xamante ne si ne ñu ngi si biir application bi ay dossier fii la voilà fii ay dossier la la neex mën nga kaa changer couleur bi fi xamante ne si ne ay dossier la am activé nii c'est automatiquement day daal di activé wu quoi xamante ne si ne fi la dossier yi nekk apprendre des dossiers forme de arrière-plan couleur ay joni voilà forme yi yëpp lii yëpp ay forme la bu la neex mën nga see bàyyi yëpp ay forme la gis nga yëpp ay forme la bu la neex mu transparence bu la neex nga xam ci ko voilà barre bi ñu doon dox changé nañ ko boo cliquer nii gis nga application restant yi ak yi yëpp da nga koy daati am fii quoi mu nekk style bu nice si Android yi nga xamante ne si yéen a ko bëgg a installé rek application bi disponible na sur Play Store en plus da nga ko def suñ suufu description bi soo ko bëggee boo cliquer foofu di nga mën a am application bi normal application moo nekk nii ñu wala ko dem Play Store ñu war leen ko
boo ko bëggee télécharger rek yow très facile quoi nga mën kaa am si lu facile. Style bu nice la si Android boo ko installé rek heure boo ko installé di nga xam ne style bu nice la si Android. application moo nekk nii Naver Launcher boo ko bindee rek automatiquement dañ ko mën a am application bi nii style bu nice la am style bu nice si yi nga xamante ne si ne yore Android boo ko installé di si gis ay fonctionnalité yu bëri xamante ne si ne mi ngi si biir application bi. voilà j'espère que nag astuce bi leer na te wax ngeen woy di abonné tey partagé ndax mooy gën a mën a jàppale si wan bi di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.